université yi dugal nañ fa te duñ ko bàyyi tey duñ ko bàyyi ëllëg li nga xam ne mooy sunu mbaax l'islam ba ñu ko indi loolu na leer de l'islam ak man dama dem seeti Abbé Léon Diouf Abbé Léon Diouf yàlla jëli na ko di seeti sunu nit ko baax muy Abbé Seck kon l'islam bi ñuy wax chrétien yi ci lañ bokk de bu leen fàtte mukk bi ñu nee sallallahu alayhi wa sallam ne leen Abraham juif la lu mu leen wax daf na leen c'est faux Abraham musulman la kon waxtaan bi ñuy waxtaan nii roi du Souy sama camarade Ababacar wax na ko ba mu leer nañ roi du Souy xam-xam la muy monseigneur Benjamin muy donc kilifa yëpp kon daal bu kenn ragal bu kenn daw kon sénégalais te boole naa ci waa diaspora bi yéen may dégg de lu fi waay def tey jii te waxul ne agenda Ababacar moom wax na ko ba tey agenda mooy gars yi dafa am fu ñu jëm agenda boobu nag na Sénégalais yi gaaw jóg te xam ne agenda boobu am na koo xam ne moo ko fi njëkk a leeral bu baax kooku kan la kooku Sëriñ Bamba la yaa man yarum daf ak kulli daa yi bi muy wax loolu lan la woon mais booba li xewoon ci dëkk bi dafa garaaw weesu garaaw gars yi ni ko yow da ngaa bëgg a dem jihaad da ngaa bëgg a uti ay fetal di rey nit ñeeg yooyu mu ne leen yaa jumlatan wax ñoon dëkk de man danaa jihaad waaye jihaaduma ak ay fetal jihaad nafs lay def kon Sénégalais na jëlaat xam-xam bi yépp te loolu moo tax man may féliciter Ababacar Mboup ak ñi mu àndal nanu boole xam-xam yépp xam-xamu usuy xam-xamu basari yi xam-xamu diine islam xam-xamu chrétien ñu boole lépp ñu defaraat jikko yi kon nag jërëjëf merci beaucoup jërëjëf bu kenn ragal bu kenn daw bu kenn tiit waaye Sénégal du ñu bàyyi gaay ñu yàq ko ndaxte yoonu géej gi nuyoo si na Thierno Souleymane Baal dellu si na kon nag aywa merci